def na coup franc waa fa dellu na ci digg bi avec Jean Mendy. Jean Mendy moo jël ba jox na ko Assane Samb jël na bal bi jox na ko Khadim Gade jël na bal bi mi ngi ko jox ci digg bi Mamor Sall jox na Cheikh Mbène Diop jox na Papa Neymar mi ngi seet dellu na Cheikh Mbène Diop il est rapide il est vif heureusement Cheikh Mbène Diop qui saisit la balle qui va marquer premier but pour Cheikh Mbène Diop bii de Ocas de Touba Cheikh Mbène Diop dugal na bal bi Ocas def na lu rëy El Hadj Kébé fëtali la doomu ndeyam Cheikh Mbène Diop qui marque à la 4e minute de jeu. Il est virevoltant, la recrue phare de Ocas de Touba qui a marqué sur son premier ballon. Ocas qui mène par 1-0 devant Pape Diouf de Diourbel. Quelle belle animation. Ocas qui va faire des dégâts ici. Quelle belle complicité entre Papa Neymar et... Jean qui donne à Sermen qui donne à Pape Neymar et Pape Neymar qui remet à Sermen qui marque sur cette occasion. Alors les supporters de Pape Diouf qui vont accuser le coup marque encaisser un but très tôt dans ce match. Pape Diouf qui va essayer d'égaliser le plus rapidement possible. C'est un match qui promet. Ce match promet les gars. Il y a Serge Cissé, le coach de Ocas. C'est toujours bon de marquer très tôt dans un match. Germaine, le virevoltant attaquant de Ocas, il va faire des dégâts cette saison. Encore Germaine qui va partir. Heureusement que le gardien Omar Sow, le gardien qui a quitté Mariana, qui est parti dans les rangs de Pape Diouf, le très grand gardien qui a été... Encore Ouzin qui retourne en arrière, qui va donner à Mamor Sall au niveau de la sentinelle, qui va chercher encore Seigne Tafa qui garde la balle, qui remet derrière. Mal joué. Ballon récupéré par les joueurs de Ocas. Touche en faveur de Ocas. Seigne Tafa qui va donner à Ouzin, le défenseur d'Avani de Mbaké qui a quitté les rangs de Teranga de Mbaké pour rejoindre Ocas de Touba. Encore toujours Pape Diouf qui garde la balle au jeu. Au niveau de l'axe central de Ocas, nous avons Mohamed Falirou Diouf, le tenant capitaine de Assur de Richard-Toll, accompagné de Ouzin, le défenseur d'Avani de Mbaké. De droite comme à gauche, nous avons Seigne Tafa Fall, le joueur de Dara, AS Dara qui est monté en National 1, alors qu'il reste toujours des problèmes de papier à régler au niveau de la CQRP, au niveau de la fédération. Alors à gauche, nous avons Khadim Dag. Alors Assane Sow, Mohamed Falilou Diouf qui va essayer de jouer. Longue passe qui passe Khadim, latéral gauche, qui donne à Jean. Jean qui va contrôler, qui va donner. Alors, Pamoussa, le capitaine, Mamor Sall, ils vont chercher le 1-2. Quelle belle complicité des joueurs de Ocas. Le pressing, ils atteignent pressing et contre-pressing pour récupérer la balle le plus rapidement possible. Et c'est ça le football. Ils essaient d'étouffer les joueurs de Pape Diouf qui ont reçu un coup fatal à la 4e minute en encaissant un but très tôt dans ce match. Ballon, retour en arrière, le capitaine de Pape Diouf. Au niveau de la santé, ne perd pas la balle. Arbitre qui siffle. Un coup franc en faveur de Pape Diouf de Diourbel. Une grande équipe. Ils n'ont pas voulu nous donner le classement par mesure de prudence, disent-ils. Alors le football et les ronds, c'est toujours comme ça. Cela aurait pu nous faciliter la tâche, malheureusement. Mais c'est pas grave, on va essayer. Ouzin, un bon attaquant, un bon défenseur. Seigne Tafa Fall qui retourne en arrière, qui va donner encore. Qui? Agent, à Papa Neymar. Un très bon joueur, très puissant, coup franc. Papa Neymar qui est très puissant, qui sait aussi bien jouer au niveau du militaire que des excellents côtés. Ouzin qui retourne en arrière, Mamor Sall, le meneur de jeu. Mamor Sall, la sentinelle.
Ousseyn qui donne à Seigne Tafa, toujours ballon, Seigne Tafa qui retourne en arrière pour donner à Hassan Samba. Hassan Sall qui dribble, qui va donner la balle à Karim Dag, toujours au soutien. Il y a Seigne Mohamed Falilou Diouf qui prend la balle. À toi et à moi, Mamor Sall, le meneur de jeu qui donne à Mohamed Falilou Diouf, qui va retourner, qui va chercher un partenaire, Khadim, qui va jouer au niveau. Et ballon intercepté par le jeu de Pape Diouf. Touche en faveur de Ocas de Touba, qui sont venus cette année avec beaucoup d'engagement. Touche, Pamoussa, il n'y a rien, l'arbitre dit-il. Fernandez, coup franc, le numéro 8, le pied gauche. Alors nous avons un ballon avec Bakary. Bakary qui va garder et touche. Pape Diouf, on dirait qu'il joue en 4-4-2. Ils ont deux attaquants derrière. Dans ce début de match, touche en faveur de Ocas. Ocas de Touba. À Touba, il y a 27 équipes. Je salue le passage, l'équipe de Bawal avec mes camarades. Allah Niang et le président El Modou. Bawal, une grande équipe. À Touba, il y a très belles équipes avec Mom Serew. Ballon récupéré par Ocas. Ocas, une belle machine. Mohamed Falilou Diouf qui dégage. Sermen qui va aller à l'assaut. Sermen qui part, le gardien, il est très intelligent. Omar Sow. Il y a eu tout à l'heure, lorsque Ocas marquait le but, mésentente entre le défenseur et le gardien. Le défenseur pensait que le gardien allait se saisir du ballon. Malheureusement, Sermen est très rapide. Il a su se faufiler, se mettre entre les deux pour récupérer la balle et marquer très tôt dans ce match. Il faut faire attention, s'il récupère la balle, c'est dangereux. Sermen qui commet une faute. Ballon que va dégager Samba qui retourne en arrière. Omar Sow qui va donner à l'autre devant. Keba. Keba qui garde la balle. Qui va essayer de retrouver, de jouer derrière. Ensuite, il y a Samba qui garde la balle. Qui regarde devant. Il va essayer de faire une bonne passe. Malheureusement, ballon saisi par Mamor Sall qui va donner à Sermen. Mauvais contrôle. Il faut beaucoup de concentration à ce moment du match. Les 5 minutes après un but, il faut toujours se concentrer. Il y a beaucoup d'euphorie derrière. Beaucoup de pressing du côté de Ocas. Ballon récupéré très tôt. Papa Neymar, puissant qui joue, intervalle, Sermen qui va faire la passe. Jean, le joueur, le très bon défenseur, le premier milieu de terrain. Seigne Tafa, quel bel spectacle. Il est bon. Seigne Tafa, il est bon. C'est un latéral très offensif qui a éliminé son adversaire sans difficulté aucune. Je salue le passage des heures de Yonunam, à savoir Barasila, Serigne Bassirou Mbacké, Serigne Ndongo Diouf, Ousmane Pouye, Maguette Diagne, Ibrahima Khalil Ba, Mao, qui a une blessure qui l'empêche toujours de jouer. Et notre révélation de cette année, Khadim Faye. Je salue de passage les nouvelles recrues de Yonunam. Il y a Issa Sy, un très bon défenseur, Bassirou et les autres. Le banc de Pape Diouf qui s'élève. Papa Neymar qui porte le numéro 7 de Ocas qui va jouer. Il ne s'empresse pas. Et Hassan, félicitations pour beaucoup d'hommes. Toujours. Et je vous rappelle, il y a Elas Kébé qui s'est blessé très tôt. Même avant d'entrer. S'est blessé avant d'entrer dans le match. Donc il a dû déclarer forfait pour ce match. Falilou Diouf. Mohamed Falilou Diouf. Et ballon pour Pape Diouf qui rate la deuxième but à Samb, qui réussit à sauver l'équipe de Ocas. Oh là là, mésentente entre le défenseur, l'attaquant de Ocas a raté, de Pape Diouf a raté une très belle occasion de but. Joueur à terre, il y a un joueur de Ocas à terre, Sermen qui est à terre.
toujours Pape Moussa qui va partir, qui va tirer en haut. Il a raté. L'attaque de Ocas qui fait une belle prestation. Je rappelle le militaire de l'Ocas, en l'occurrence Mamor Sall, Jean Mendy et Fallou. ñi ngi waxtaan seen biir waxtaan jot na ñi ngi waxtaan ak seen entraîneur bi Pape Diouf ñoo yor bal bi am Ndiaye indi Diop ma ngay dellu ci ginnaaw jox na ko numéro 12 bi numéro 10 bi Bakary Faye ma ngay sànni ca kalam jox na ko gis nañ Acoor jël na bal bi ma ngay dem jox na ko ca tànk ba dem na door na Fallou Assane Samb jàpp na bal bi nee na bal bi may borom Assane Samb moo téye bal bi ma ngay siggi ma ngay xool jox na ko Fallou Diouf capitaine u Assir Satol jox na bal bi Fallou Seydi wër na dribblé na jël na bal bi jox na ko Pape Moussa ma ngay jël bal bi ma ngay chercher benn partenaire ma ngay chercher Cheikh Mbène perte na bal bi heureusement pour Pape Diouf yi jël nañ bal bi Fernandez moo tee bal bi quelle belle technicien de jeu qui regarde avant de faire la passe il regarde beaucoup de déplacements au niveau des joueurs de Pape Diouf au niveau du milieu de terrain vous voyez ces permutations regardez alors ma ngay sànni Pape Diouf Pam Neymar ma ngay jël bal bi perte na ko Assane Sow jël na bal bi jox na ko Samba ma ngay jël bal bi dugg na ci digg bi ma ngay xool bougé leen mu jox leen bal bi sànni na ci kaw Sëñ Tafa couverture de Ouzin beaucoup de maturité au niveau de la défense de Ocas Sëñ Tafa très bien qui revient en arrière jarul yàkkamti ña ngay def nak am Ndiaye indi Diop jël na bal bi Pape Moussa jël na perte na bal bi waa Ocas am na occasion dugg na ci axe ba boo ko fa perte arbitre nee na amul dara arbitre ne il y a rien il faut beaucoup de concentration dans ces genres d'occasions si vous faites une erreur il y a pénalty et que vous pouvez même écoper d'un carton rouge yéen a ngi dégg waa Pape Diouf nee nañ arbitre bi li fi am tiré ko seewagun nan 16 minutes de jeu yéen a ngi gis match bi fi mu toll waa Pape Diouf ba léegi ñi ngi pousse ñi ngi teg seen tànk ci bal bi ñi ngi jéem a égaliser gis nga Fallou Seydi la mu def jël na bal bi perte na ko Sëñ Tafa song na mais Fernandez il est trop bon ce gosse qui va chercher la passe Ocas récupère na bal bi Ousseyn mu nga yóbbu bal bi Ousseynou jël na bal bi jox na ko Fallou Seydi coup franc de Fernandez xoolal leen ma xale bi li muy football Fernandez xale bu mën a football la Fernandez nan koy woowee noonu la tudd
Joachim Fernandez. Qui dégage très loin de ses buts. Cheikh qui saute très haut et qui perd la balle. L'arbitre qui dit qu'il y a coup franc. Fallou Seydi qui a été fauché tout à l'heure va faire d'une minute à l'autre sa rentrée, qui était blessé. Cheikh qui va sauter, qui dévie la balle. Papa Neymar qui dévie, qui retourne. Toujours encore ballon pour Papa Neymar qui va essayer de marquer. Beaucoup de mésententes au niveau de la défense de Pape Diouf. Ils ont failli faire encore une autre erreur qui aurait pu leur coûter très cher, très cher. Fallou Seydi, un très bon joueur, recrue phare de Ocas de Touba, qui vient récemment de rejoindre les rangs de Ocas. Les dirigeants de Ocas, ils ont fait de très bonnes recrues. Un bon recrutement, c'est ça le football. Corner pour Ocas qui mène toujours par 1-0 à la 4e minute. But marqué par Cheikh Mbène Diop, qui a été sollicité par beaucoup d'équipes ici à Mbacké. Et il a choisi d'aller rejoindre les rangs de Ocas. Voilà, un centre. Ballon récupéré, Mamor Sall qui va faire la passe. Alors au jeu. waa ñi ngi dem waa Ocas ñoo tee bal bi dem na Papa Neymar moo yor bal bi fixé na défenseur bi téye na bal bi jàkkaarloo ak ma am Ndiaye mi ngi xool perte na bal bi waa Pape Diouf dégagé wu na Sëñ Tafa qui va essayer de dribbler, qui va essayer de chercher la profondeur, toujours encore éviter de jouer un peu comme ça. Omar Sow qui se dégage, Serigne Fallou Diouf pour Ouzin qui va chercher l'intérieur, ballon récupéré par Fallou Seydi, Jean. Alors, ballon pour les Pablo, Fallou Seydi qui garde la balle, Fallou Seydi qui cherche un joueur de Ocas. Alors, toujours le pressing, contre-pressing au niveau d'Ocas. Joachim Fernandez, un très bon joueur, un joueur très technique du côté de Pape Diouf. Alors, Pape Diouf qui va essayer de... Arbitre nee na coup franc. Arbitre nee na coup franc. May nuyu waa ASC Ndamatou di nuyu waa ASC Ras, waa Aspect de Ndindi di nuyu Cheikh Seck bu baax a baax di nuyu waa Touba yëpp di nuyu waa Mariana avec président Bass. waa Ocas ñoo tee bal bi ba léegi Fallou Seydi jël na bal bi Mamor Sall tee na bal bi mi ngi cherché Sëñ Tafa Papa Neymar tee na bal bi jox na ko Sëñ Tafa am Ndiaye indi Diop Cheikh Mbène dem na ca kalam arbitre nee na hors-jeu Cheikh Mbène daa mën a daw. Jean Fernandez
Joachim Fernandez jox na bal bi défenseur bi xoolal leen ma mouvement bi xoolal ma cette bonne occupation du terrain ni nu taxawee ci terrain bi rafet na lool. Ocass seen taxawaay dafa am beaucoup de discipline seen taxawaay dafa baax on dirait qu'ils ont joué pendant des années ensemble alors que c'est une équipe qui vient d'être bâtie tout récemment waaye ay joueurs bu ñu déggee bal rek neex na noo liggéeyal. Fallou Seydi moo jël bal bi sànq moo ko joxe mais Jean Mendy il est trop fort Pape Moussa dugg na ci fixé na jël na bal bi jox na ko Jean Mendy qui a raté son tir. Un très bon joueur Pape Diouf qui se relance waaw Pape Diouf ñu ngi dem ca kaw Joachim Fernandez moo yor bal bi xoolal leen ma xale bi ni mu mënee football si ginnaaw xool lii moo jafe ci xale yi léegi mi ngi liir bal bi teg na tànkam ci bal bi dellu na ci ginnaaw nee loolu baaxul ña ngay dem ca kalam Omar Sow jël na bal bi jox na ko Kéba jël na bal bi ma ngay dem ca ginnaaw xoolal leen ma Joachim Fernandez xale bi li muy football ëpp na xale bi mën na football mën na football lool macha allah waa Pape Diouf ña ngay def nànk am Ndiaye indi Diop ña ngay dem de gauche à droite ils font doucement ils essaient d'aspirer l'adversaire xoolal lii mooy waral liggéey ba arbitre nee na amul dara dem na ca kalam dóor na ko ca kalam bal bi mën naa dugg heureusement pour Ocass lii wóorul lii wóorul bu ñu téyee bal bi nga yaakaar ni li ñuy def bëgguñ ci dara fekk dañ laa bëgg a xëcc boo seetloo l'excentré de Pape Diouf dafa dugg ci digg bi sëñ Tafa topp ko latéral gauche ba génn mu créé espace ci ginnaaw ci la défenseur central bi def une transversale longue boo xamante ne dafa ibbi ay espace yu graaw ci ginnaaw te ça aurait pu faire mouche waa Pape Diouf ils ont une belle équipe c'est une belle équipe de Pape Diouf que nous assistons là un très bon match que nous assistons. Salut de passage Albert Mendy l'infatigable Albert Mendy de l'ODCAV de Mbacké. Assane Samb jox na bal bi Ouzin mi ngi pousse pressing ba ma ngay pousse dugg na ci digg bi wóorul moytul de ñàkk bal bi boo ko ñàkkee c'est dangereux heureusement pour waa Ocass. Papa Neymar qui rentre au milieu qui garde la balle Serigne Fallou Diouf ma ngay jox Mamor Sall le numéro 6 au niveau de la sentinelle jël na bal bi perte na ko Fallou Seydi jël na bal bi récupéré na ko waa Pape Diouf mën nañ fubal ma ngay dem ca kalam dafa yéex les contres de Pape Diouf des contres très dangereux. Une de Pape Neymar qui va donner à Mamor Sall Fallou Seydi ballon récupéré par Samba jël na bal bi jox na ko da ngay dem dafa yéex Mamor Sall quel joli tacle de Mamor Sall. Cheikh Modou qui part devant qui va essayer de dribbler heureusement que le défenseur a été très vigilant sinon c'était dangereux. Cheikh Men Diop mën na football. Corner pour Ocass de Touba. Ils vont tirer le corner. Corner qui va être tiré par Pape Moussa. Toujours 1-0 pour Ocass. Dégg nga supporters yi neen day mandi mandi baaxul. Il faut bouger pour marquer ces genres de corner. Pour marquer les corners, il faut beaucoup de déplacements et de mouvements. Si vous voulez marquer, très mal tiré, ce corner, très mal tiré. Là, les joueurs de Pape Diouf qui se dégagent. Pape Diouf, un bon contre. Sigina, def na dédoublement bi ma nga jaar ci ginnaaw bal ba fële la foofu bu fa jaaree bu baaxee c'est dangereux. Gardien bi ñëw na. Oh, coup franc. Arbitre nee na coup franc. Assane Samb, il a été vigilant, le gardien de Ocass. En même temps, le gardien d'Avenir de Mbacké pour sortir, sinon
erreur bu rëy dafa amoon parce que boo xoolee waa Pape Diouf nii fubale mooy à chaque fois bu ñu defee 1 2 3 4 passes après da ngay gis dañuy sànni ci kaw parce que seen attaquants yi mën na daw pour ñu jël pour ñu bett défenseur Ocass yi mais boo xoolee défense Ocass bi dafa am il y a beaucoup d'expérience. Ouzin qui a fait une belle saison l'année dernière avec Teranga de Mbacké qui a été finaliste éliminé en demi-finale par Yoonu Ndam et finale zonale avec Tenbi Teranga contre Tenbi. Teranga qui a eu beaucoup de départs cette année mais je les ai vus jouer au niveau du terrain de la gare. Ils ont fait encore des renforts de taille. Voilà boo xoolee Sëñ Tafa joué na Guédiawaye joué na équipe yu bëree bëri am na expérience nga dem jël Mohamed Fallou Diouf voilà ñu leen di fàttali match bu rëy a rëy boobu di dox ci diggante Yoonu Ndam ak Raas bu Touba le 11 ñu leen koy fàttali fii ci stade Iba Gueye le 11 vendredi le 11 diggante Yoonu Ndam ak Raas fii ci stade Iba Gueye dina neex ndax Raas nag kenn du leen ko nettali Raas c'est une belle équipe de Touba daaw def na fi ay jaloore moo fi éliminé ñu bari Raas kenn ñemewu leen waa Ocass teg nañ seen tànk ci bal bi Khadim delloo na bal bi Mohamed Fallou Diouf ma ngay jox Assane Sall dellu na ca ginnaaw Assane Samb tee na bal bi jox na ko Sëñ Tafa fekk na bal bi jaar na ca kalam bal bi perte nañ ko waa Pape Diouf waa ji daa glissé li ngeen def wóorul waa Ocass li ngeen def wóorul coup franc Yoonu Ndam contre Raas le 11 stade Iba Gueye bu ko kenn tardé ajjuma bii di ñëw bi ci tege incha allah waa Ocass ñoo teg seen tànk ci bal bi perte nan bal bi Ocass ñi ngi xaw a bàyyi tuuti waa Ocass ñi ngi bàyyi ndànk-ndànk Pape Diouf ñi ngi téye si bal bi ndànk-ndànk te Jean Fernandez Joachim Fernandez il est très bon xool leen ko waa Pape Diouf teg na seen tànk ci bal bi ñi ngay attaqué Pape Diouf ils sont trop bons jëla ñi ngi dem ndànk-ndànk une équipe avec beaucoup d'expérience coup franc yàgg ci nawetaan def ci lu ne Pape Diouf de Diourbel ma fekk ca banc ba Papa Ndoye ma ngay nuyu de passage Papa Ndoye un très grand attaquant qui a fait les beaux jours de Pape Diouf et de l'avenir de Mbacké qui a été là. Omar Sow moo nekk ci kaw Pape Diouf yi Adama Sène Kéba Cissé Samba Mendes Yankoba Mendy Joachim Fernandez Abdou Aziz Ndiaye Adama Dieng Sylvain Baldé Bakary Faye waa Pape Diouf ñoo am coup franc bu dangereux ñoo am coup franc ci buntu dans les 35 mètres coup franc qui va être tiré il y a beaucoup de mouvements attention c'est dangereux heureusement pour l'équipe d'Ocass ce coup franc était très mal tiré il fallait chercher le centre je rappelle Bokk Jom qui a gagné Pencum au tir au but tout à l'heure Ouzin tee na bal bi siggi na dribblé na ko duut na ko siggi na ma ngay xool dégagé na bu baax bal bi dem na Cheikh Mbène arbitre ne na hors-jeu may fàttali ni arbitre central bi Cheikhouna Niass moo nekk ci Karfa Mané moo jër touche le numéro 4 Yankoba Mendy moo jël bal bi jox na ko Adama Sène jël na bal bi jox na ko Adama Dieng ña ngay dem waa Ocass
waa Pape Diouf ña ngay dem c'est dangereux s'il fait le centre attention Sëñ Tafa toujours Joachim Mendes Joachim qui obtient un coup franc très dangereux coup franc obtenu par Joachim Fernandez le très technique éteignant virevoltant militaire de Pape Diouf Joachim Fernandez le numéro 8. Attention à Aucas. Attention à Aucas qui est un peu perdu. La possession de balle. Pape Diouf qui revient petit à petit dans ce match. Aucas qui avait très bien démarré ce match. maa ngi nuyu de passage sama soxna sama chérie soxna Marie Amar première dame xam naa ma ngay seetaan match bi ak a bëgg yoonu ndam chérie Coco nuyu naa la waa Pape Diouf ñoo am coup franc bi nag xaw na sori waaye terewul c'est dangereux sori na waaye c'est dangereux ndax le gaucher magique de Pape Diouf le milieu de terrain il peut bien marquer ce but Assane Samb qui place son mur waa Pape Diouf ñoo teg arbitre ma ngay tiré Cheikhouna Niass ma ngay arrière coup franc bi warul tiré na ko bal bi soriwul de mënoon naa dugg un très bon tireur Cheikh Mbène foo jëm bàyyil camp wu jaamur yi ngay dem Cheikh Mbène bàyyil camp wu jaamur yi loo fa fekk waaw kaas ñu ngi leen di nuyu Cheikh Thiam yéen nuyu bu baax a baax Ocass caaxaanul le arbitre nee na amul dara coup franc Pape Mass l'infatigable dirigeant de Avenir de Mbacké qui a été très courageux cette saison. Il a tout fait depuis longtemps. Il a soutenu Avenir de Mbacké partout. Mamor Sall, le métronome, qui donne la passe à Jean qui donne la passe à Cheikh Mbène, qui va partir, un bon contrôle. Cheikh Mbène, il va tirer, il va marquer. Oh, quel bel arrêt de Mamor Sall. Oh, Cheikh Mbène, il pouvait corser l'addition, il pouvait marquer le deuxième but. Malheureusement pour lui, Mamor Sall a été très appliqué, le gardien de but, très décisif. Il a arrêté. Il a gagné son face-à-face contre l'attaquant de Ocass de Touba, Fallou Seydi. Toujours. Waa Ocass ñoo continué ñooy pousse ñu ngi teg seen tànk ci bal bi waaye ba léegi Mamor Sall bal yëpp récupéré na ko Cheikh Mbène ma ngay dem arbitre nee na coup franc mais Mamor Sall mi il est trop bon Mamor Sall mi il est trop bon Mamor Sall il est trop bon mi ngi lekk digg bi Mamor Sall mën na mais militaire Ocass bi nañ ci wax ah militaire Ocass bi Mamor Sall Jean Mendy Fallou Seydi dafa mel ni danoo yàgg football seen biir te ñu ngi door a gisee montre yu baax yëpp a bokk heure oh là là non ren nawetaan yi na neex Ocass bu Touba oh là là nawetaan ren na neex maa ngi nuyu de passage Moustapha Lo le coach adjoint de Cheikh Cissé assis sur le banc de Ocass de Touba sur le banc maa ngi gis Mohamed
le sociétaire d'Avenir de Mbacké, le latéral gauche, très technique d'Avenir de Mbacké, qui va se lever pour aller faire son échauffement. Il y a aussi Pape Moussa qui a été là l'année dernière, qui jouait au Sonacos de Diourbel, et cette année qui joue à Guédiawaye FC. On annonce que c'est le préparateur physique de Ocas cette saison. Je salue de passage mon ami, mon frère, l'attaquant de Agel, Cheikh Atandoy. ñoo ngi lay nuyu baax di nuyu sama capitaine, sama boy, sama joueur, sama poulain, l'emblématique capitaine de Yoonu Ndam Ndongo Diouf. May nuyu Abdoulaye Loum mi ngi waajal enveloppe bu rëy rëy di ko jëmee ci Yoonu Ndam, xam naa 500 000 lay jox waa Yoonu Ndam. Abdoulaye Loum di nuyu Moustapha Seck Djili Ndiaye alias Bouk, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. namm naa Moustapha Thiam, l'homme de Koumpentoum, l'homme de Tamba, le capitaine Tafa Thiam. di nuyu Xouza xaritu xale yi, maa ngi lay nuyu bu baax. Modou Awa Mbaye, le milieu de terrain de Yoonu Ndam, qui a quitté cette saison Yoonu Ndam pour rejoindre son équipe de cœur à Diourbel. 3 minutes. Ah, bal bi arbitre nee damul, Cheikh Men dem na, jël na bal bi, ñàkk na bal bi. Ah, li ngay raté bari na, Cheikh Men raté na ñaari bal. Mais Pape Diouf il faut que ñu def attention hein, parce que bu ñu deful nank danañ jël deuxième but te boobaa du baax si ñoom. waa Pape Diouf arbitre nee na corner. match bi neex na diggante Ocas ak Pape Diouf. corner, occasion bu baa ngi noonu, moo ngi noonu diggante Pape Diouf Ocas. nee na leen yëg leen. waa Pape Diouf bëgg na égaliser lool, yàkkamte ñi ngi jëli bal bi. yéen a ngi dégg animation bi ci tribune yi, côté Ocas comme côté Pape Diouf. Cheikh Men a ngi soox, daa mel ni daa gaañu, tëddaat na, boo maytuwul day génn. Les forces de l'ordre qui se lèvent. D'une minute à l'autre, l'arbitre va siffler la fin de la première période. L'équipe de Pape Diouf qui a beaucoup de difficultés pour sortir les ballons aisément depuis quelques minutes. On voit. Bien joué. Loolu passe adverse la. Joaquim Fernandez
dafa jóge côté bu mu newoon dem beneen côté mais il est trop bon mën na football lool. Coup franc pour Joaquim Fernandez, le numéro 8 de Pape Diouf. C'est le dernier coup franc, forcément, pour Pape Diouf, qui va essayer d'égaliser dans les ultimes minutes de la première période. Ballon tiré, mal tiré, Fallou Sam qui saisit du cuir. Et l'arbitre qui siffle la fin de la première période. Toujours 1-0 pour Ocas. Badalo jolo, badalo jolo, badalo jola.
Badalo jolo, badalo jolo, badalo jola.
kon ñu dellu si waat ci diggante Ocass ak Pape Diouf ñu ngi ci deuxième mi-temps bi ñu leen di fàttali ni Pape Diouf moo mëne toujours Ocass moo mëne toujours 1-0 ñoo ngi ci deuxième mi-temps bi bal bi Cheikh Mbène moo ko dugal defoon naa ni sax du dellu si waat mais dafa mel ni dellu si waat na ci biir terrain bi arbitre bi sifflé na donc démarré nan comme ni ñu ko waxee sànq match bi match bu neex la boo xamante ne ñëpp a ngi koy suivre Papa Neymar moo jël bal bi. sànni na ko bal bi pet na ko capitaine bi moom moo ko jël le numéro 4 moom moo yore bal bi Mendy non diggante Mendy ak Fernandez beneen affaire la Mendy ak Fernandez nii militaire Pape Diouf yi nii déplacé woo mais c'est autre chose xool ko ma ngay dugg fële donc boo xoolee Pape Diouf lii mooy seen fort mooy ñoom au niveau des sorties de balle ils sont trop forts dañuy def nànk yàkkamti wuñ ci dara man Cheikh Mbène mi ngi dugg ma ngay toji ndox ba léegi Cheikh Mbène a ngi dugg voilà dafa mel ni Pape Diouf ñi ngi def changement mais nag lii erreur la parce que booy def changement da nga koy def au niveau de la mi-temps munoo bàyyi ban jeu 2 minutes ngay def changement parce que da ngay perdre benn temps te yow yaa ngi am nombre de temps yi nga am pour def changement dafa limité donc bu fekkente ne da nga ko def si mi-temps boobu kenn du ko considéré donc moo tax booy def changement da nga ko war a def. bu fekkee da nga war a def changement ay 47e minute 48e minute ba 50 mën nga ko def balaa nga dugg mi-temps Ocass yore na mbal bi ñi ngi dem Pape Neymar mu nga jël bal bi enroulé na ko malheureusement perte nañ ko. loolu ma koy fàttali entraîneur yi loolu il faut que ñu si bàyyi xel changement boo ko naree def ay 50e minute 47e minute def ko mi-temps parce que boo ko defee mi-temps da ngay gagné benn temps te temps boobu ngay gagné dafa précieux fi mu toll nii. moom benn ñaari changement la mën a defaat parce que changement 5 changement yëpp yaa ngi ko war a def ci 2 temps voilà donc loolu fi mu toll nii moom mi ngi dese benn la dese bu defaatee benn temps dafay jeexal alors que bu ko defoon ci mi-temps bi ne ko dese yeneen ñaari temps. Ocass ñoo yore bal bi Fallou Seydi ku mën a football la Fallou Seydi un très bon militaire. Le milieu de terrain de Ocass, c'est un milieu très huilé. Il joue très simple. À 2 touches de balle maximum, il parvient à sortir la balle facilement. Le changement, numéro 17 moom mooy dugg ak numéro 9, le numéro 5 moom mooy jënd ak numéro 2 bi. gars yi ñu ngi kaas neen changement yooyu d'accordoon ci waa Pape Diouf ñu ngi toj benn ndox ñeenti ndox juróomi ndox juróom benn sachet ndox juróom ñaari sachet ndox juróom ñetti sachet ndox juróom ñeenti sachet ndox fukki sachet ndox oh waaye toj na fukki sachet ndox kenn mësu koo gis ndox yi defun la dara waxal gars yi ñu appliqué wu dugal bali jël na kursam tee cey football bi di nuyu bu baax waa Sao Paulo di nuyu waa Bentali di nuyu waa Gonessay di nuyu waa génération 2003 nuyu waa Jàmbaar nuyu waa Walidaan di nuyu waa Raay bi di nuyu waa Paris di nuyu équipe bu ginnaaw raay yëpp Ocass ñu am coup franc bi Mamor Sall moo koy dóor Mamor Sall mi ngi arrière moom ak Jean Mendy tëb na Mamor Sall doon na bal bi jaar na ci kaw
Mais Jean Mendy, il est intelligent. Hein? C'est un joueur très intelligent. waaw Pape Diouf ñu ngi jénne bal bi Omar Sow mi ngi jël temps mi ngi nekkoon daaw Madiana la nekkoon daaw dafa saison bu rëy jël meilleur gardien de la zone 3 non mais Pape Diouf ils sont bons hein Pape Diouf vraiment c'est une équipe très joueuse ay joueurs yu am technique ñoo fa nekk macha allah attention vigilance au niveau de Ocas nan def nank parce que boo xoolee waa bal bi dafa ëpp. parce que Pape Diouf seen ñaari attaquant yi ba léegi mënuñu sonal défense su Ocas bi qui est très bien en place mais terewul Pape Diouf moo téye bal bi jamono ji Pape Diouf moo téye bal bi. waaw Ocas ñu ngi def touche Sëñ Tafa jox na bal bi Mamor Sall moo téye bal bi jox na bal bi Sëñ Tafa mu dellu ginnaaw mi ngi xool ci ginnaawam Sëñ Tafa loolu yëfam la sànni na ca ginnaaw acca Fallou Seydi daw na marqué ji bal bi dem na mi ngi dem ci numéro 11 bi ma nga téye bal bi ma nga cherché côté droit côté gauche transversal yóbbu na bal ba latéral gauche ba siggi na c'est dangereux Pape Diouf est en train de revenir un peu dans ce match. Ballon récupéré par Mamor Sall qui va donner à Papa Neymar qui va chercher Cheikh Mbène, c'est dangereux, qui retourne en arrière, il était en position de jeu. Papa Neymar qui garde toujours la balle, qui cherche un partenaire démarqué, ballon Fallou Seydi qui donne à Mamor Sall, le maître à jouer dans cette équipe, qui va donner à Jean Mendy, Mamor Sall qui cherche l'intervalle et qui rate la passe. Ballon récupéré par les joueurs de Pape Diouf, Omar Sow qui cherche un partenaire démarqué. C'est pas bon qui fait la longue passe, un dégagement très long devant Mohamed Fallou Diouf, le dernier défenseur assure de Richard Toll qui se dégage. Ballon récupéré par le joueur de Pape Diouf, toujours Jean Mendy qui essaie de récupérer la balle. Malheureusement pour lui, il n'a pas pu récupérer la balle. Attends, encore Pape Diouf, élaboré du côté gauche, qui retourne en arrière au niveau de la sentinelle. L'axe central qui va chercher le milieu de terrain au niveau de la sentinelle. Encore, qui garde le ballon. C'est le point fort de cette équipe de Pape Diouf. Quand il garde la balle, c'est dangereux. Quand il joue long, c'est pas bon. Un ballon long. Mohamed Fallou Diouf qui va essayer de faire la couverture. Ballon centré, c'est dangereux. Oh! Oh là là! L'équipe de Ocas sauvée par Khadim Dag qui sauve cette équipe de Ocas, le capitaine. Hassan Samba qui se dégage. Pape Moussa garde le ballon. Sëñ Tafa qui passe derrière. Mal joué, c'est un peu arrêté. Il était en position litigeux. Quelle belle animation au niveau des gradins, au niveau des tribunes. Aussi bien celle de Pape Diouf que celle de Ocas, le gardien. Il faut faire rapidement. Mendy, ballon récupéré par les joueurs de Pape Diouf qui rentre au milieu, cherche un partenaire démarqué et coup franc. Les joueurs de Ocas, ils font un bon pressing. C'est une équipe très disciplinée tactiquement. Et ça, c'est ça le football. Beaucoup de maturité dans le jeu. Un changement, deuxième changement. Déjà. Le numéro 7. Ocas aussi qui va faire un changement. Le staff technique qui est en train de discuter
sur des points par rapport au changement du staff technique de Ocass. On revient un peu dans ce match avec Papa Neymar, l'attaquant d'Ocass qui va essayer d'aller devant, qui commet un coup franc. Waaw ñuy wax ni match bi toujours waaw may wax ni ñaa Ocass maa ngi lay fay ñaa Ocass sama waa ji maa ngi lay fay cey ñaa Ocass ak a baax ndeysaan yaa baax amal jàmm sama waa ji maa ngi lay nuyu bu baax la ziar waaw waaw enseignant bu mag bi nga xam ni xale yu bari moo leen formé gis nga waaw lii lépp yaa ko moom waaw waa Pape Diouf ñu ngi ñëw
Pape Diouf ñi ngi ñëw bal bi dem na Khadim Ndak qui a très bien défendu. Quand on défend debout, on a beaucoup de chance de récupérer la balle. Il a su rester debout, regarder son adversaire, savoir qu'est-ce qu'il veut faire. C'est ce qui lui a permis de gagner cette bataille. El Hadj Kébé qui s'échauffe. Il va rentrer d'une minute à l'autre. Khadim Ndak. Qui fait la touche. Joachim Fernandez. Mauvaise passe. Khadim Ndak, le capitaine, qui va effectuer la touche pour Fallou Seydi. Fallou Seydi. Il n'y a rien. L'arbitre Joachim Fernandez. Quelle louche. Il est bon, Joachim Fernandez. Attention, c'est dangereux. Attention, il faut se dégager très rapidement. Sinon, ça peut créer des problèmes. Encore touche. Touche pour Ocas, Mamor Sall qui récupère la balle. Papa Neymar, Joachim Fernandez qui va dribbler. Il est très bon, Joachim Fernandez qui retourne en arrière. Pape Diouf qui est en train de bien jouer. Toujours 1-0 ici au stade Iba Gueye pour Pape Diouf, pour Ocas. Pape Diouf qui va sortir la balle facilement. Ils ont beaucoup de facilité à sortir les balles. Beaucoup de technique du côté de Ocas et aussi du côté de Pape Diouf. D'une part et d'autre, on se donne des coups. Toujours Ocas qui mène 1-0. Pape Diouf qui cherche l'intervalle. Ballon récupéré, faute. Que dit l'arbitre? Avantage. Ocas, Pape Diouf. Ballon récupéré par Santava. Il faut écarter le danger. Voilà, c'est plus sûr. Il faut jouer avec beaucoup de prudence. Parce que cette équipe de Pape Diouf n'a pas encore dit son dernier mot. may nuyu sama waa ji Cheikhouna Diop. waa Pape Diouf ñoom ñoo ñëw ñi ngi jéem a égaliser ñi ngi téye bal bi ndànk-ndànk ñi ngi ñëw touche jox na ko milieu terrain bi mi ngi dem ci ginnaaw jàll na ca ginnaaw Samba ma ngay jël bal bi ma ngay chercher latéral bi passe na intervalle bi passe bu tàng jër góol bi jàpp na ko Assane Samba. boo xoolee Fallou Diouf li mu def loolu jour bu mag moo koy def beaucoup de prudence xoolal góol bi lim passe xoolal Papa Neymar lia Fallou Seydi jël na bal bi sànni na ko ci kanam Fallou Seydi. Mamor Jean Mendy ballon récupéré par les joueurs de Ocas Pape Moussa jël na bal bi mi ngi xoolaat del na ci ginnaaw Mamor Sall mais Mamor Sall moo mën a football non Mamor Sall est trop bon oh macha allah Mamor Sall joueur bu mën a football la jeune première division. Assane Sow jël na bal bi jox na ko Papa Neymar taajal na ko Khadim Gat jox na ko Fallou Seydi téye na bal bi jox na ko Papa Neymar ma ngay dem ca kalam xoolal ma lii mais xale yi mën nañ football xale Ocas yi mën nañ football. Fallou Ndak dafa mel ni ñoom dañ yàggee football seen biir beaucoup de complicité li ñuy football rëy na arbitre bi mi ngi wax ak xale bi nekk ci banc bi wóorul. Beaucoup de vigilance du côté de l'arbitre, Cheikhouna Niass, un très grand arbitre. Voilà, son arbitre, il faut qu'il jaajëfal leen. Garfa Mané, jàmbaar la ay match première division. Pape Diouf bàyyiwul nag Pape Diouf ñi ngi teg seen tànk ba léegi xool latéral ba dédoublement ba mu def malheureusement waa ji gisu ko su ko gisoon c'est dangereux dafa lu wóor c'est dangereux. Merci Papa Neymar Fallou Seydi dem na bal bi day génn du ko jot.
Papa Neymar, un jeu très puissant. Ouais, coup franc. Papa Neymar, pour la laqé balle pour nga jël ko, c'est tout un problème. Parce que c'est un joueur qui a beaucoup d'expérience, mais aussi il sait protéger sa balle. Il est très technique, il est très puissant, qui a un jeu très clair. Son football est limpide. Waaw Ocass ñoo teg bal bi Fallou Seydi arrière na Xarim Ndak moo taxaw man Mamor Sall neex na ma lool Fallou Seydi moo jël bal bi moo koy dóor Jean Mendy ma ngay avancer le numéro 10 Fallou Seydi jël na bal bi dóor na ko dem na ca kaw défenseur Pape Diouf xoolal Mamor Sall li muy def hors-jeu. Mais Mamor Sall c'est un joueur qui sait tout faire, il sait défendre, il sait attaquer. Il a beaucoup de technique, ce gosse. Pape Diouf, qui n'a pas renoncé, quelle belle occasion. Et Mohamed Fallou Diouf, qui glisse pour sauver son équipe sur cette occasion très dangereuse. Et là, Kébé qui va entrer d'une minute à l'autre. Xoolal contre bi oh malheureusement maa ngi nuyu de passage Ablaye Mbaw di nuyu Serigne Niang sama attaquant bu mag bi le très grand attaquant de Yonu Ndam qui a fait les beaux jours de Yonu Ndam, qui était l'année dernière là à soutenir ses partenaires. waa ji perte na bal bi waa Ocass ñu ngi dem mën na dugal deuxième bi Pape Moussa jël na bal bi jox na ko Pape Neymar jël na ko raté na ko Omar Sow sauvé na équipe am si occasion boobu Omar Sow sauvé na équipe am bal bi boo moytuwul ci kaw Ocass yi parce que lii bal bu waroon a dugg la Omar Sow yaa ngi mel ni dugal nga bii Omar Sow sauvé na son équipe mënoon nan rey match bi. Sur cette occasion, il pouvait tuer le match. Joaquim Fernandez. Ballon récupéré par le joueur de Pape Diouf. Mauvaise passe. Wow, Ocass, ils doivent tout faire pour tuer ce match. Parce que ça peut être dangereux pour eux. Xoolal Jean Mendy li mu def. Xoolal Jean Mendy li mu def. Oh, quelle belle patte gauche. Bamé qui va chercher, qui cherche la passe. Omar Sow qui sauve encore son équipe. L'équipe de Ocass qui a une belle attaque. Malheureusement, il ne parvient toujours pas à doubler la mise. Coup franc. L'entrée de El Hadj Kébé. L'ancien jour de Yewou de Touba. L'ancien joueur de Yewou de Touba moom mooy dugg l'attaquant de Fierté de Mbacké ñi ngi def changement Pape Moussa mooy génn El Hadj mooy dugg maa ngi nuyu de passage Khadim Thiam KBT
sama waa ji sama xarit Fallou Seydi mooy génn Papa Neymar mooy dugg ci digg bi Pape Diouf góol defal nànk El Hadj Kébé il part devant mauvaise passe il n'a pas connexion. Bien joué. Les remplaçants d'Ocas qui regagnent les bancs de touche. Jean Mendy, quelle belle parcours, Jean Mendy. Encore Jean Mendy, coup franc. Mamor Sall qui récupère la balle. Mohamed Fallou Diouf, mauvaise passe. Cousin qui est bien sur place, en place. Faut faire attention, c'est dangereux. Xoolal défenseur bi li mu def. Défenseur léegi daal moom mooy loolu. El Hadj Kébé qui a failli marquer sur cette occasion. El Hadj Kébé ngay dem El Hadj Kébé ngay dem défenseur bi ne ko fii doo fi jaar Pape Diouf danoo bàyyi seen loxo Pape Diouf oh loolu rafet na def na ko ca kalam sëñ Taba ne ko doo fi jaar attaquant bi jël na bal bi mais Ousseyn il est bon. Il est bon. Assane Samb qui se saisit du ballon. Mais Pape Diouf ils sont trop indisciplinés tactiquement. Seen défenseurs yi ah. El Hadj Kébé dem na. El Hadj qui fait mal à cette équipe de Pape Diouf. Un bon centre, Pape Diouf. Un match très ouvert. Papa Neymar. Pape Diouf, c'est dangereux. Hein? C'est dangereux. Ouais, il y a un bon centre. Attention. Heureusement pour cette équipe de Ocas. Heureusement que le gardien a été très vigilant. Cette équipe de Pape Diouf a un problème au niveau du pressing. Ils ont beaucoup de difficultés à presser cette équipe de Ocas. Ils laissent l'équipe développer son jeu très facilement. Alors que ça aurait pu les aider.
a gagné ce match très facilement. Parce que je pense que cette équipe d'Ocas, il n'y a pas beaucoup, il n'y a pas assez de mouvement. Certes, ils produisent du beau jeu, mais coup franc. Mamor Sall, il est bon. Qui fait beaucoup de bien à cette équipe d'Ocas au niveau du milieu de terrain. Mamor Sall moom jàmbaar la. Papa Neymar ki doon def excentré moo dugg ci digg bi jël na bal bi jox na ko 9 bi jox na ko Jean Mendy moo téye bal bi jël na bal bi dem na El Hadj Kébé pousse na arbitré na hors-jeu parce que dafa suwe. waa Pape Diouf yi kenn toogatul. dem na côté gauche jël na bal bi. jox na ko Joaquim Fernandez kenn gisatu ko dafa mel ni dafa xaw a sonn sànq ba léegi moo yoroon milieu terrain Pape Diouf bi fi mu toll nii dafa taxaw téye boppam day économiser li mu yore kas néew xoolal bal bi xoolal oh il est élégant ce gosse il joue très bien loolu wóorul coup franc ñoom ba léegi dafa mel ni peut-être même bu dee ay joueurs yi door a daje nan ils ont beaucoup de difficultés à se trouver. Ces joueurs de Pape Diouf ak début nawetaan yi équipe yu bari ñi ngi door a am seen effectif donc c'est un peu difficile. xoolee Ocas leen may chance mooy seen joueurs yi ñi ngi compétir ba léegi ñu si bari ñi ngi jouer championnat yi. Un dangereux coup franc. Joaquim Fernandez qui vient pour demander la balle. wóorul bu ko jotee c'est dangereux. da koy jot téye na ko def na centre bi Assane Samb jàpp na bal bi. may fàttali ni Ocas moo jiitu benn ci dara moo jiitu Jean Mendy arbitre nee na dara mu fa. Mamor Sall encore le maître à jouer Mamor Sall qui récupère tous les ballons au niveau de la sentinelle. Il impose aussi bien sa technique, son physique, tout dans cette partie âprement disputée. may nuyuwaat Serigne sama copain alias Neen nuyu Ndoko Diouf Moustapha Seck l'emblématique excentré de Yoonu Ndam Moustapha Seck qui a marqué son empreinte ici dans le football. Moustapha Seck may nuyu sama copain Jaksaaw waa Mbàkke na mënal la waa Mbàkke na mënal la Jaksaaw Mamor Sall tegaan na tànkam bal bi ci bal bi jox na ko nouveau venu Papa Neymar ma ngay dem ma ngay chercher benn partenaire jël nga ne na ko demal ci kalam nee ko ci kalam lay xewe Jean Mendy gën a arbitre ne la coup franc Papa Neymar qui donne la balle intercepté par le latéral droit de Pape Diouf. Un joueur de Ocas à terre, Seigne Tafa qui se relève. Et Papa Neymar, il est trop bon. Ballon récupéré par Pape Diouf. Qu'est-ce qu'il va faire? Mohamed Fallou Diouf qui sauve son équipe. Toujours
Joaquim Fernandez. Il est élégant ce gosse. Il est très bon. Toujours 1-0 pour Aucas. Attention, attention. Heureusement. Il n'y a rien. Il n'y a rien, il n'y a rien. Waaw Aucas ñoo tee bal bi. Jean Mendy moo yor bal bi mi ngi chercher partenaire bu démarqué jox na ko El Hadj Kébé defarul ma ngay defar kusam jox na ko oh mal joué Joaquim Fernandez qui rate son contrôle. Sauvé. Ballon sauvé. Fallou Diouf. Bien joué. Am na coow lu am ci kaw.
Fallou Diouf moo dégagé bal bi match bi li des bareetul waa Ocass ñoo dem noonu ñu ngi attaqué laq na bal ba sama caméraman bi sonn na tey kenn mënul filmer fii lu kenn xam ñëpp a jóg bii bi rëy na bii bi rëy na waa lii lan la coow lii lan la Ocass seul waa ji lim dugal rëy na football fola ak ree kenn masu koo gis kenn masu koo gis kenn masu koo gis masu koo gis waa lii lan la match bi métti na lool en tout cas métti na su ñun ñi sonn nan ñu ngi nii sotti ndox ñu ngi nii bëmëx Ocass am na 2-0 waa Pape Diouf yi ñu ngi ci wetu arbitre bi ñoo ngi jégalu mais on souffre actuellement parce que kenn mënu fi reporter gars yi dañuy naaw sa kaw ñu ngi nuy bamax ñu ngi dal sunu kaw ndox yi ak caméra yi micro yi c'est un peu dangereux ñu ngi xeex sunu biir jëlal ma lii waa Ocass si kontaan nan ñu ngi supporter seen équipe ndeysaan en tout cas Ocass gi waa baax na ku yaakaar ne yow rek yaa fi yor équipe ba loo neex def booba da ngaa dajewut ak Ocass gi Ocass du ñeex ñebe kenn Joaquim Fernandez ñu ngi lancé un message supporter leen wax il faut que ñu rester fair play nan bàyyi coow li coow amul njariñ nan bàyyi ndox yi sànni match bi jeex na ba pare rafet na ba pare na rafet rek na rafet rek mais nag Pape Diouf li ñu raté dafa bari Pape Diouf Pape Diouf qui réduit le score 2-1 Pape Diouf dugal na
Pape Diouf moo dugal ay match bi li des barewul yëkkati nañ temps additionnel bi depuis daf koy tas arbitre bi dafay tas match bi léegi boo moytuwul Omar Sow sànni na arbitre bi tas na match bi victoire Ocass 2-1 ñu ngi leen remercier di leen sant leen gërëm leen jox dig daje une prochaine fois di jégalu nag bu baax a baax di remercier sunu caméraman di remercier yéen ñi doon seetaan leen sant leen gërëm macha allah jaa ngeen jëf. waaw merci beaucoup Yane Ma Mbaye di ko jaajëfal mbokk yi ñu ngi jégalu baax a baax si dog-dog yi xam nga ni sunu connexion moo neexutoon suñu connexion moom ay jafe-jafe ñu ngi jégalu baax a baax donc ASC Ocass moo gagné 2-1 équipe bi nga xamante ni moo di Pape Diouf ñu leen jox dig daje si yeneen football incha allah fii la si stade Iba Gueye bu Mbacké Bawol la